taxaw ak suñu kilifa ko xamni ma sha Allah ku jappale sénégalais la ku xam yoonu nek rek grabé xamni ñu fa jaar ñepp ci mom presque bo 90% ci mom lañu wacc papa ñu ngi lay nuyu te di la ndokalé di contane bu baax ci sa liggéey ma ngi leen nuyu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh rabbi intilni munzilan mubarakan wa anta khairu munzilin ma ngi sant yalla bu baax ci bes bi nga xamne moy besu cheikhul khadim tombek wer wi nga xamne dembu mo don bes bo xamne moy besu cheikhou tidiane tay moy besu cheikhul khadim ñu bok ben wer bi may sant yalla ci lolu waye nak ben message rek la bëgg wax amerique fi ñun ñepp ñu dégg ko nañ baxel suñu mbokk yi baxel suñu njabot ci ndax kat jamono da fay soppeku jamono da fay tereri mag ñi fi nekkon magal nañ ndaw ye fi dess yalla mi ubbi buntu bi ba nga xamne gan ñi ñew nañ nañ ubbil gan ñi ku mëna dimbalé ñaar dimbalel ñaar ku mëna dimbalé ben dimbalel ben ku mëna dimbalel fukk dimbalel fukk ba fa limiyam nañ dimbalé hanté gan ñi té xamne gan ñi duñuy suñuy duñuy jambur ci ñun ay njabor lañ ci ñun ay dom lañ ci ñun té kat drapeau l'islam bi ñuy xëccu fi xamana ci seen loxo lay mujj nañ leen di baxel bu baax tay dimbalante ak ñom ngir yalla man lool rek la am ci lumay message di ñaax sama mbokki imam yi nga xamne ñi ngi ci dëkk bi yoré kër diiné ak kër go mëna don ñang fay julli di jaamu yalla ñangay jël xaaliss diko dajalé di out kër gu ñuy julé di out kër gu ñuy waxtané di out kër gu ñuy daaira daaira nak njabot gi lañ yaakar njabot gi ñoy nuk seen alal diko joxé ñoy joxé seen xaaliss ñoy dimbalé serigne ci buñ fi nekkoon serigne ci duñu am benn deureum ndax ku liggéey tok fa nga tok nga dem utiliko dem andil ko jox ko jox ko lim nga am koku bu waxé na la gëm na la yaakar na la war nga xamné kula yaakar la nañ dimbalé njabot gi té xamné suñu njabot lañ man li lay message mbollem ko xamne imam nga yore jak ci dekk bi nga gis domi africain di teud ci mbedd mi ñak lek ñak nan na nga defal sa bop ne sa dom nga ko defal nga bayyi njabot gi ci mbedd mi ñu teud di tumuranke nañ leen dimbalante ak njabot gi te njabot gi suñu njabot lañ gis nga sen cholay yi ak sen refetaay gi ak ñew gi ñu ñew ci dekk bi fi du ken mo leen ko ubil yalla ko ubi yalla mo ubi jotaay bi te gis nga magal yi ñi fi ñew sel len magal yi ak gamu yi niñ mel legi dekk bi yag na fi amna fi ñaar fukk ta nangam musuñu gis magal gu melni musuñu gis gamu yu melni musuñu gis juli tabaski yu melni te dimbalante gi dafa wara yok way wurtu wañeku mag ñi nañ ubi sen keri jël sen njabot yi dimbalé len te yalla kessa tax ma ngi wax imam yi ne len ubbi len gis nga keur du xat xol moy xat ubbi len xol yi keur du xat de xol moy xat association yang fi president yang fi daire yang fi te ko ci takalon ne ko yow talibib serigne touba nga moy la waw nga jappalo ak mag mo xamne amna fanwéré at fi ci dekk bi nga ne ko man talibib serigne touba la moy la waw nga ne ko yow do talibib serigne touba mu mer te serigne touba kat amna lu waxone moko wax ci khassida muné illa ya qad allah ma lam yakuni wala yakunu abadan limumkini wa ku yalla may lepp jël adina bi uñi ko tek ko ci sa loxo nga gis njabotam di len bay ñuy taxawal ci mbeddi bay len njabot gi ngeen bay ñu taxawal ci mbeddi nañ dimbalante ak njabot gi te xamne suñu njabot lañ wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.